asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki Sénégal li ngeen doon xaar agsi na muy gàmmu Dakar ñu gën ko xam ci gàmmu jëppal ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass di xalif bu fayda bi xaadimul umma ak ci njiital Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahima Niass ñu gën ko xam ci Baba Lamine Niass Cheikh Ahmed Tidiane Cissé di imam bu grande mosquée bu Medina Baye Cheikh Mouhamad Mounhamina Niass di président national bu jamiyatu ansaaru diin section bu Dakar bu jamiyatu ansaaru diin ñoo mbégte di leen yëgal gàmmu gi ñuy def at mu jot di gàmmu Dakar ñu gën ko xam ci gàmmu jëppal ñu jàpp ko samedi yem ak fukki fan ak ñett ci weeru mai ñu koy defee ci teere xaar yàlla bi jàkkaarloo ak Walfajri kay firi jàngee nag di Cheikh Mouhamadul Makki Ibrahima Niass di borom xam-xam bu ràññeeku parrain yi di rahmatullahi alayhima Cheikh Omar Faye bu Gambi ak Thierno Assane Dem kon bés bangoog di gàmmu annuel bu Dakar ñu gën ko xam ci gàmmu jëppal kañ la samedi yem ak fukki fan ak ñett ci weeru mai ñu koy defee ci teere xaar yàlla bi jàkkaarloog Walfajri na ko ñëpp a teew